tomb bi sëriñ Abdullah wax nga ko, ay njuumte yi faral di am ci biir sëy moom lañ bëgg a waxtaane, ndax sëy diine la te diine lépp lu ci xew nit ki da ko war a teg ci teguwaayam war a tegu. xëy na loolu bokk na ci li tax daayira bi tànn ko ngir li ñuy tuddee mimma amat bihil balwa, loo xam ne fu ne nga koy gis, fu ne lay xewe la. te njuumte yooyu nag tolloo wuñ, ndax am na ci yoo xam ne ay bakkaar la moom. am na yoo xam ne mën nañ ko jàpp ay njuumte rek, waaye am na yoo xam ne njuumte lu mag la, mën naa jural nit ki bakkaar. noonu nga ko waxe it àq mën na caa juddoo yoo xam ne mën naa indil jafe-jafe nit ki fii wala bu ëllëgee, te loolu lépp lu mat a moytu la. mbir nag bala nga ko mën a moytu tey fekk nga xam ko. kon xeeti njuumte, lenn ci ay njuumte yoo xam ne mi ngi am ci biir sëy te ñenn nit ñi di ko def. li ñuy wax fii nag waxuñ ne lenn lu ñu wax ne ñëpp koy def, lu mën a doon rek am na ñoo xam ne weesu nañ foofa ñoom, ndax xam nañ te tënku nañ ci lañu xam. mu nekk ay njuumte yoo xam ne nag yenn yi ci bu ñuy fas ab sëy lay ne. am yu jiitu yooyu sax jëmmi ngoro, bu ñuy ngoro am na njuumte ci am na njuumte yoo xam sax jiit na lépp ci nuñ déggee sëy mooy lan, takkum soxna mooy lan. am na ñoo xam ne seeni njuumte foofa la nekk, déggin wañ ko déggee du noonu, kon loolu njuumte la. am ñoo xam ne ni ñuy labate du noonu, am na ñoo xam ne ni ñuy fase ab sëy ak la cay xew du noona. bu sëy amee ba ànd am, ñuy jël soxna si di ko yóbbu ci kër borom këram, am na yooy xew yoo xam ne du noonu. bu nekkee ci biir kër gi di dund, am na luy xew seen diggante ñoom ñaar du noona. bu yàlla dogalee ñu ànd bay tàggoo ko it léeg-léeg ay njuumte di am yoo xam ne yépp yu mat a waxtaane la. kon tomb yi incha allah ci yooyu la jëm. waaye nag danañ bàyyi loo xel mbokk yi ne sëy mi ñuy waxtaane ci boppam nag doonul lu woyof ci lislaam, ndax pas-pas la boo xam ne yàlla ci turu yàlla lañ koy fase. li gën a bari it ci néegub yàlla lañ koy defe. sunu borom tudde ko miisaaqan galiida, kon doonut lu woyof, doonut lu ñu war a woyofal. ndax bu amee diggante ñaari nit ak góor ak jigéen, day tax kenn ku ne ci sa morom, sa léppi morom dagan la daanaka. fii ak amagut nag sa daray morom du la dagan daanaka. muy kon loo xam ne lu mat a jox yitte la ci buñ koy taxawal. lim laaj ci xam war a jiitu, liñ ci war a moytu lépp ak li ñu war a jiital ñu jiital ko. mooy tax bu amee lañ cey séenu ci njariñ ci àdduna, waaye di ko séenu ci aw yiw bu àllaaxira man ca am. sëy mbokk yi ci lislaam ñetti ponk la am yoo xam ne mënu ci ñàkk. bi ci jiitu mooy kilifa ak jigéen ji. góor moom wutal ko kilifa du sàrt ci sëy, bu ko neexee demal boppam ñaani soxna buñ ko mayee mu nangu, waaye kilifa buñ ko wax ci sëy ji jigéen jee tax ñuy wax. jigéen ji ñi maye moom du maye boppam, ay mbokkam du fi nekk jàmbur di ko maye. kilifteef moo jiitu ci loolu. Yonent bi islaam nee na ab sëy du am mukk te kilifteef amul. wala yu mooy fas ab sëy. kooku it am na ci lislaam ay sart. bu fekkee ne ki ñu maye ab jullit la, faw ki koy maye jullit lay doon, mukallaf lay doon, day doon mbokkam moo xam ne war na ko maye. bu fekkee ne mbokk yi ko war a maye ñu ngi fi. yooyu yëpp bokk na ci li mat a bàyyi xel. doonte nag ñi ko sañ a maye sañ nañoo jël kilifteef googu wakiil ko keneen, doonte loolu am na ay sart. waaye daal ponk bi jiitu ci ponk yeneen xam ne mooy kilifteef. jigéen du maye boppam, jàmbur du ko maye te fekk ay mbokkam nekk. bi ci des mooy ki ñi pas-pas sëy fi muy dox mooy diggante soxna si ñi maye. jigéen la ñuy maye mbokk yi, jigéen la ñuy maye. ku fas ab sëy ak leneen lu dul jigéen fasuwut. jigéen jooju it dañ cee sart mu doon koo xam ne nekkul ci buumu sëy, nekkul ci idda. ku fekk ko ne ci sëyam di sëy nga
fasaat ca kawam fasoo dara. ku fekk ku nekk ci idda nga fas ci baaxut. bi ci desit am na yoo xam ne kum ne ci yow warisu la maye, yooyu it war nañ koo xool. mooy li ngeen bokk yéen ñaar, ndax ci ak mbokk lislaam maye na leen ngeen ànd, ndax ci ak goromle lislaam may na leen ngeen ànd, ndax ci ak nàmpandoo lislaam may na leen ngeen ànd. loolu lépp lu ñu war a xool la bala ñoo maye. góor gi it ñu di ko may soxna bu fekkee ne ki ñu maye jigéen la ab jullit la, danañ seet ba xam ndax ki ñu koy may góor la wala déet. jullit bu jigéen dee su ko may ku dul ab jullit, ku ko mën a fasu wut. jullit bu jigéen dee su ko may ku dul ab jullit. nit ku nekk Makka di aj wala muy armal di aj wala muy umra dee su ko may soxna. ku yor lim boo xam ne lislaam wax ne fii lañ war a yam, kooka kenn waratu ko may soxna. pas-pas yooyu ci lislaam boo leen fasee pas-pas yu fasuwut lañ. boo tax yëpp nag lu mat di bàyyi xel la. am na it luy tegtale ne may na sëy muy siixa, baat buy tegtale ne kii may nañ ko diw, mooy li ñuy tuddee ijaab ak xabul, maye ak nongu. loolu it mënta ñàkk ci sëy, faw ñu ne maye nañ ko, fasal nañ ko, waaye moom it mu ne nongu na. wali yu soxna si mën na koo def, wala mu wakiil ko ki keneen. boroom kër bi ñaan soxna it mën na ne ñëw teewal boppam ne nongu naa, mbaa mu yeble ñooñu ne nongu ci aw turam. ñett yooyu ñooy ponk yi mënta ñàkk ci ab sëy. am yeneen ñaari ponk yoo xam ne nag mën naa bañ a am ci buñ koy fas, waaye wéet du am te ponk yooyu ñëwut, muy seere ak tudd cen. bala ñoo wéet ñoom ñaar moom faaw góor gi wax ne dana ko jox nangam cen, te cen gi nag bu mu yées rubu dinaar, bu mu yées rubu dinaar. loolu mooy li ci mënta ñàkk. àq yàlla joo xam ne jigéen ji mënu ko maye, bu la ko yéene woon mënu la ko may, faaw nga joxe ko. seere it mënta ñàkk, faaw ñu am ñu teew seere ne diw sàngam may nañ ko diw sàngam bi sàngam. ñaar yooyu moom mën nañ ko bañ a def fañ koy fase, doonte mu def fa mu gën, lépp àndandoo. waaye buñ ko defutoon nit seere nekku fa, tudduñ can, waaye nag ginnaaw ba laata ñuy ànd ñoom ñaar wax nañ can gi nangam la, bañ juboo ca wut nañ ay seere yu ko seere ne diw sàngam may nañ ko diw, su boobaa sëy ba day baax. kon juróomi ponk ngi noonu yoo xam ne ñaar yi du sartu ñu teew ca barab, waaye sartu asixa lañ fi duxul, mooy balaa ñoo sañ a ànd ñoom ñaar faw ñu def sart boobu. rubu dinaar nag nga xam ne mooy aqallu sadaq, moom day topp jamono. ndax xam nañ ne dinaar or la, or taxawut fenn. ay jamono 3 dërëm la tollaloon, léegi si ëpp na téeméeri dërëm. kon waxtu ne moo tax kilifa yi daan gëstu di seet rubu daalum tollool. sëriñ mag bi radiyallahu anhu ay jamono waxoon na ne 2 téeméer bu ko kenn weesu, te loolu sax ëppoon na tuuti rubu dinaar. jamono Cheikh Modou Fadal mu xayma la ko mu tolloog 3 junni, mooy liñ doon dox ba bu yàggut ci ndigalu sëriñ Mouhamadul Muntaqa it gëstuwaat bañ xam ne loola yéeg na mu yéegal ko. loolu lu ñu war di topp di ko bàyyi xel saa su ne la, ndax ci mazhabu Malik du dagan fas ab sëy ci lu yées rubu dinaar. ab sëy nag lu am solo la ci lislaam mbokk yi. li koy firndeel mooy tëraliinu yàlla sunu borom la, moo nam moom sunu borom nit ñi bu ñuy yokk di yokkoo ci bunt boobu. yomboon na yàlla subhaana mu bind nit ñi du leen wutal ndey du leen wutal bàyyi, kenn ku ne mu bind la boppam. malaaka yi bari nañ lool, kenn ci ñu amul ndey kenn ci amul bàyyi, kon foofu sëy amu fa. yàlla lay soob muy bind rek, su ko neexoon daf noonu nit. waaye coobareem ci nit mooy kenn nit la bind,
bind ca soxnaam boole leen ñoom ñaar ñu ànd sant leen doom yi juddoo di ànd nit ñi yokk ba muy soob yàlla. yaa ayyuhan naasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha waaye wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. kon loolu moo soob yàlla ci jaxasoo ci la yokkute nit ñi di amee. mooy benn bunt bi nga xam ne it doomu aadama xam nañ ne ni muy soxlaa aw ñam di ko soxla ak naan di ko gëmmentoo bëgg nelaw noonu it la mel góor di soxla jigéen, jigéen di soxla góor. aajo joju benn bunt la am bu yàlla ubbi bu ñu ko mën a fajee mooy buntu denc soxna. ñaari bunt la woon, benn ba tëju na mooy ak moomeel amatul fii kon buntu takk soxna moo am boo xam ne nit ki aajo jooju ko yàlla moo ñaaleel bu ko bëggee faj amatul beneen bunt bu muy jaar bu dem takki soxna. waaye it yonent bi alayhi salaam soññee ci wax ne képp ku ko man boo tolloo takk boo ko mënee demal nga takki soxna bu fekkee ne mën ngaa yor am nga jumtuwaay yi nga xam ne mooy tax a mën a yor soxna nga takki soxna. ndax day sàmm nit ki di ko sëñee di ko aar, day taxit ba du def lu mu war def, du xool lu mu war a xool. yor soxna it day dalal kër. borom bi nee na bokk na ci ay kiimtaanam bindal na leen ay soxna yoo xam ne ci yéen lañ bokk, ci seen maam lañ génne nit muy soxna. li taskunu ilayha ngir bu ngeen sonnee, bu ngeen jaaxlee, bu ngeen jaxasoo ngeen mën a dem dal fa dallu fa ba seen sago dellusiwaat ngeen génn dooru wutiwaat lu ngeen di wuti. kon ay dalukaay la yoo xam ne dañ caa déggee ci ne ku ko amut yow kon ci kërën-kërën ngay dëkk. am na solo nit ki bu àggee ci fu muy takk soxna mu takk soxna ndax li taskunu ilayha. ak it li yonent bi salaam waxoon ne ñett mi ngi bokk ci ak texe. ku yàlla may soxna su yiw bokk na ca woon, boo xam ne danga ko gis sa xol sedd ci moom, boo ko wanee ginnaaw mu sàmmal la boppam, sàmmal la sa alal. nee na loolu bokk na ci texe nit. waxoon nit ne àdduna bànneex la, bànneex bi fi gën mooy jigéen soxna su baax. boo tax nit ñu baax ñi daan ko ñaan. Mawlana Cheikhu Ahmadul Xadim bokk na ci ay ñaanam wa zawjatan salihatan tu'inu ala tuqa wal birri wal taj'alanha ya ilahi saliha talidu man ya'malu ba'di saliha. kon aw yiw la dencum soxna, aw yiw la bu yàlla santaane nit ñi di ko def ngir di yokku, di ko def ngir faj aajo joo xam ne benn bunt boobu la yàlla ubbi buñ ko mën a faje. te aajo la joo xam ne nag ku ko yëgut wéroo, ku ko yëgut wéroo ndax ci nit la bokk. yàlla nag teg yoon woo xam ne ci lañuy jaar ngir faj ko. kon lu am solo la. waxoon na ni it ne bu nit ki bu amee soxna, bu diine doon ñaari xaaj, bu amee soxna benn xaajam mat na, ba ca des nag na lijjanti mu jàkkoon. kon sàmmal nañ ko biir këram, sàmmal ko ak fegoom, la ca des nag na ci góorgóorlu. waxoon na feneen ne ku yàlla wërsëgal soxna su yiw, yàlla dimbu ne la ci sa genn wàllu diine, na nga bàyyi xel yàlla kon ci benn bañ xaaj ba ci des. kon yu mel noonu tax na mu nekk lu am solo loo xam ne war nañ ko fonk, war koo jox àqam. moo tax ba kon lim laaj lépp ñu war ko koy jox, ndax bokk na ci jubluy suñu boroom inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jaalnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu, ngir ngeen xamante. ak bu xamante amee la cay juddoo bokk na ci dencante, bokk na ci jaxasoo, dimbalante ak yooyu yëpp. loolu moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne sëy àtte yi yëpp koy gaar. dana nekk lu war ci nit ki léeg-léeg, dana doon lu ñu sopp, dana doon lu ñu sib, dana doon lu xaraam, dana doon lu dagan rek. toll gi nit fi nit ki toll fi la ñuy wax ne ko yow takk soxna nangam la ci yow, waaye cosaan le nag man dub la lu ñu sopp la moom. waaye dana yéeg léegi ba doon farata léeg-léeg. am na koo xam ne bu tëkkut soxna dana mooy yàlla, te am na lu mu takki soxna, kooku takk soxna farat la ci moom.
léeg-léeg mu wàcc nag koo xam ne tey bu tëkkutoon soxna yi du ko wàññi dara ndax yor na benn soxna te doy na ko te bu takkaatee soxna dana gàddu bàkkaar kooku dañ koy wax ne ko bul takk soxna bi nga yor doy loo ko bul takkaat kon dana nekk lu ñu tere dana nekk lu ñuy digle loolu àtte dana ko gaar loolu lañ doon tàmbalee la ngir doon ñëw nag ki njuumte yi nga xam ne dana am ci biir néegu ci sëy ci boppam mu am ay xaaj nag bi ci njëkk mooy njuumte yoo xam ne ci nu ñu déggee sëy mooy lan wax naa léegi ne leen ndigalul yàlla la ak nammeelam la fajukaayu aajo la joo xam ne foofu rek lañ ko mën a faje waaye am na ñoo xam ne nag dañoo jàpp ne moom bànneex keese la soxna daal moom day na ci sam xel boo rombee bu leen rombee rek nga xemem ko daal dem takku ko boo doy lay sànni ku jàpp loolu yaa ngi ci njuumte ndax sëy du loolu borom bi da ko tudde miisaaqan galiida buñ koy fas ci turu yàlla lañ koy fase ñu war koo sàmm ñëw na ci xadis li yàlla gën a bañ ci yu dagan ni mooy fase kon ki nga xam ne moom day takk ka fase rek kon déggut jublug sëy lan la kon doonu loo xam ne tey am mbubb la moo xam ne saa yu la neexee sol bàyyi saa yu la neexee summi loolu dañ ko dégg noonu ku ci dugg na la ci aju dugal boo ci xasee dugg it lu ca mën a nekk na nga ko muñ ndax ñoo ànd ba bu yàlla dogal leneen kon jekki-jekki rek ne woon bëgguma takkum soxna moom bëgguma ko damay dëddu àdduna loolu du diine lislaam la rahbaniyata fil islaam lislaam diine la joo xam ne diine takk soxna la diine ami doom la ndax sunu yonent alayhi salaatu wasalaam moo ne woon tazawwaju al walud al wadud fa inni mukaafirum bikumul umama yowmal qiyaama kon daa bëgg ñu takki soxna ñuy ami doom ndax bu yowmal qiyaamee xeet yonent bu la ëpp leen mbooloo ëpp la tuyaaba te yonent yàlla Muhammad daa bëgg ëpp ñëpp tuyaaba ndax moo ne ci kanam ñëpp kon loolu kenn wërta wax ne man am takkum soxna neexuma damay toog rek làbbewu la rahbaniyata fil islaam yéex a takk gopp gi it bu ko ngànt waralut baaxul nit bu ma tee takki soxna na takki soxna boo jàngee histoire mag ñu xam ne ñépp dañ doon teel takki soxna yu ci bari li ñu magee seeni taaw ñaar fukki at ak tuuti lay doon ko amuk seetlu da nga xam li may wax su ko defee daal di nekk masul nekk nekk kilifa teel a mën a sottal lu bari waaye jamono ji ñu delloo ginnaaw ci yooyu nit day am ñeent fukki at ba juróom fukk ba tey jàpp ba xam gone ndax amagut soxna mbaa bi ñu koy door a am daanaka yilifagut kenn te mën naa am li des ci ak duna bëreetul kon teel a xam masuliya teel a sampu kër lu am solo ci ab jullit ndax dana teel tax mu nekk kàllafe dana ko sàmm it ba yu bari yu gàllankoor ndaw ñi yeex a takk soxna moo leen ci dugal dugg fu ñu war dugg def lu ñu war def boo teelee am lu la lëjal dana la musal ci leneen looy lëjal am na it loo xam ne dana di am nit ñi jàppe ne ab sëy daal bu amee saa boo xasee takk soxna yaa ko soxna si benn famille ngeen léegi benn famille ngeen famille bi benn sant la war a yor loolu njuumte la mbokk yi du aaday lislaam it nag te am na ñoo xam ne saa bu ñu takkee soxna sa léegi madame nangam lay tudd day bàyyi santu baayam yor sant boroom këram ñoom dañuy wane ne ab famille benn sant la yor kon sant góor gi la ku ci dugg da ngay bàyyi saw sant yor sant kooku lislaam daa bokk ci yëm fokk lool bañ ko laal askan foo mën a dem saw askan nag ko war a téye bu fekkoon soppi aw askan jaadu na fenn soxna Safiyatu radiyallahu anha ci waa kër yonent bi salaam bokkoon baayam ab yahudi la bu noonu woon yonent bi salaam muy Xuyay ibnu Axtab te bis bu yàlla sàkk ñu daan ko wooyee ci biir kër gi Safiyatu bintu Xuyay di tudd baayam boobu nga xam ne ab yahudi bu noonu yonent bi la bu fekkoon sëy dana tax ñu soppi askan ñu soppilu askanam kon sëy du soppi askan mbokk yi ku sëy fene it na nga yor saw sant nga yoroon lenn li ay aada la yoo xam ne dañ koo jëggaani te sunu diine nanguwu ko nag